jëf yoo xam ni ñun ñu bari dañoo tàmbali di ko jëf ci màggal gi mel ne dañoo jàppe màggal gi ay scène de théâtre wala barabu fowukaay wala foo xam ni dañu fay jongante ci ak ëpple ak gën a man aku man muy foo xam ne dañu fay mel dañ fay wane ak ëpple ku ci daq puukarewu sa moroom nga di kii loolu nag moo ci tuddee kenn rek dana mel ne dana yóbbaale ñëpp ndax wax dëgg yàlla nag du moom dong moo ko fi def ñu ko fi def bari na waaye moo feeñle wala boog moo gën a fësle muy Askia Touré ak soxnaam soosu wax dëgg suñu yoon mën naa bañ a nekk sax ci la ñuy def bu fekkoon ne dañ ko def en privé ñu bañ ko yaatal ndax ñoom moom seen alal la neexee ñu maye la neexee ñu sarxe la neexee ñu taal ko loolu kon suñu yoon du ci ne waaye nag am na defi boo xam ne bu ñu koy def war nañoo mën a tànn feneen fu dul Tuuba rawatina ci bisu màggal di jël xaalis ñu lay tagg ak waaye ki tëgg ngay maye par benn billet mel na ku nekk grand théâtre wala ku nekk ci géewub xew wala lu demee noona te amaana ñu ngi koy may sax yéen a ànd ñëw kon yàlla tax rek kañ war nga leen ko mën a jox ci sutura leen ko mën a jox ci sutura donte am na kilifa yu ko teewoon yoo xam ne sax jàpp naa ni kilifa yooyu ils ne sont pas représentatifs ci ñi ñuy tudd leen tudd ndax yaakaar naa ne fa barab boobu moom kilifa gu mat du fa teew ci bisub màggal dama am yeneen ñu war a yëngu waaye seen teewaay boobu rek dana indi ak yàq der ci ñeen ñuy tudd di leen tudd wax nga bokk sant bi loolu ñaawul nañ ko lool soxna soosoot wax dëgg yàlla tubaab bi wax naan kenn du werante ci ay goût ak i couleur kenn ku nekk sa goût bopp waaye man de defe naa ni moom sur le plan esthétique jigéen mën naa takk parure bu ne waaye masque or moom wax dëgg mën na jàpp àgg ndax dafa rafetut jëkkut amul benn esthétique waaw ay masque or ak i daamine or joo xam ne da nga koy takk ba doo ko attan sax di sëgg wax dëgg loolu rafetut waaw loolu nag sama yoon nekk ci sax ndax jigéen moom nag daa war di takk gàncax bu ko amee farati nag ci bis mel nii moom lépp lu di taar lépp lu di lu baax lépp di lu am valeur moom bis bi yàlloo na ko waaye nag nga def ko si anam ga nga xam ne dina dëppoog war may bis bi waaye ñu fi di wane rek ne am naa lii wala mën naa ko wax dëgg loolu am na barab bu mu gën a yàlloo dama dëgg naa ni sax am na xeeti takkaay yoo xam ne nag ci or nga jël say lëngo sax sa juróomi lëngo wala ñetti kilo wut sa sac bu transparent def ko ca or mu ñëpp xam ne am nga ko man defe naa loolu moo gën a sax esthétique ci yenn xeeti takkaay yi waaw loolu nag kon suñu yoon wax dëgg yàlla nekku si waaye daal dëkk bi ñu koy defee ak anam gañ koy defee daal moom ñaawal nañ ko tey wax ji may wax waxuma ko sama tur bopp dama koy wax ci turu Xudaamul Xadim Xudaamul Xadim ku ne xam na ni sëriñ Hamzatul Xadim mu sëriñ Abdul Ahad moom moo ko sos ñu ànd kook moom mu jël kilifteef yi jox ko sëriñ Basiru Mbàkke Coro li tax nag ñu yeex a addu mooy dañoo yeex a yëg jëf ji te it bu ñu ko yëgee ba noppet nag fokk mu diisoo ci suñu biir ba xam ban taxawaay lañ ci am loolu moo tax nag mu jox ma ndigal ci ma def vidéo bu mel nii xam ne ni ñu ngi koy naqarlu ba fa naqar lu yem te loolu defe nañ ni ànd nañ ko taalibe yi yëpp yi nga xam ni yoon wi ak dëkk bi ñor na leen waaw defi ñi daal ak yaatal gi ak siiwal gi daal moom wax nañu ni bu ñu ca àggateeg jàmm ñooñu jëli matuwaay ba képp ku koy def
incha allahu danañu la fekk foo koy defee te bu boobaa da nga ca am loola naqari te it ma defe ne Askia moomu nee na sëñ Amsatu Jaxate mbokkam la man nag xaw ma ko wax dëgg yàlla xaw ma ko man sëñ Amsatu Jaxate day sama maam la moo jur sama yaay nuyu ma ko nag ca kër ga waaye nag jàpp naa ne kuy tuddoo sëriñ Amsatu Jaxate wala ngay tuddoo sëriñ Saliou bis bu mel nii bu ñëwee yaakaar naa ne sa taxawaay war na caa doon leneen lu bokkut ak ñoom nañ ca taxawee ndax ku yor sa alal moom ne murit nga ñëw Tuubaa dégguñu leen ne joxe nga nangami toni ceeb ñu ko aajowoo dégguñu ni séddale nga nangami culey sukkër nangami litre diw nangami butéeli ndox nangam séddale nga ko jox ko kilifa yi nga xam ne ñoo ko yelloo ak way néew doole yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi waaye dangay ñëw di ko may ñoo xam ne dañ lay tàggata lañ lay wax sax yow ñu ko wax wóor nañu lu dëgg ngay nax sa bopp leen ko may di tuddoo nag ko man la si Amsatu Jaxate wala loolu wax dëgg danaa ci defum njàngat moo xam ne moom dana gën a yaatu daal ba xam lu koy war a mën a waral waaw ndax lu mel noonu daal man yaakaar naa ne du jógee kër si Amsatu Jaxate waaw kon loolu nag loolu rek laa amoon loo xam ne danaa ko wax ci turu Xudaamul Xadim ci wàllu boobu wala ba ca des nag mooy jëf jooju xëy na tax na sax ba ñu bare bari kenn ku ne tekki saw lamiñ am dugal saw yoon ci loo xam ne sa yoon nekku ca ka ca gën a ràññi ko nag mooy koy wax Momar Diagne la di ab youtubeur bu nekk Louga boo xam ne yalwaan mi doon yalwaan ca jamono yi weesu sax ci youtube bi ne day gasu teen ba ndax daa bëgg a defar ay tool foofee mu ne loola wane na moom daanaka la ko tax a jóg ndax yàgg na di xas yoonu murit di leen gaaruwaale ak di leen jéem a indi li gàkk-gàkk ak lu ne ba ñu bari naw ko ca nga xam ne xëy na ñoom la bokkal Pastef moom demee ba yaakaar ne am na benn crédibilité bi ak benn popularité nag mu tàmbali yalwaan te loolu rek firndeel na ni ak tappalekat la ak fankat la am naa fex la ndax moom jàngul alxuraan français la jàng te bac la ca am ci bac la yem bu demee ba génn jël daara nag ubbi daara alxuraan ne day jàngale booba kon xam ne am naa fex la boo xam ne xëy na daa dem ba xamatul fu mu jëm mu defee ne loolaa gën a yomb mu nekk ci di yëngu waaw te loolu yaakaar naa am ñu ko gën a yelloo ñi nga xam ni dañoo jàng alxuraan moom mokkal ko jàngal ay nit ñu bare bare ba ñu mokkal bindi kaamil ba ñu juddoo ba ni ñu toll tey ci alxuraan rek la ñuy dund yaakaar naa ñu gën a yelloon ndimbal ci koo xam ni xaw ma ancien fonction wala xaw ma ancien lan la waaye xam naa daal xam naa mbir yi mu doon yëngutu xëy na doxut mu recyclé wul ci nekk avec sëriñ daara dajale téeram yu bari nag yu ñu traduire ci français di xaali ñu ñeek addis waaw loolu yaakaar naa ne daal ci dafa bokk ci toppalekat yi jamono yi rek yi xew léegi waaw kenn ku ne nag ak da ngay tooje sa waxu janax bopp janax waaye ñu toppalekat yi léegi man rek ku ne di seexal sa bopp ak sëñ Saliou wax léegi kii moo wax léegi nangam daan noonu rek la waaw mu jàpp nag li xew ci màggalu Tuubaa luñ mën a wax ci lu baax kenn xam nu mu doon ku ko tàmbali woon ay fan du tax nga jeexal ko moom tàmm ci lan lu nga gis defe ne ab gàkk la te it da koo dégg ndax musique moom foofu ñu wax ca loolu ko doon wax léegi sax ci Askia ñu bari dañ koy snap nag ku koy def yaay tànn sa musique ba filmé ko ku ko dégg defee ne musique ba ca barab bala waaye moom daal la mu yaakaar ni moom rek la gis ci lu bon moom ci magal gi loolu lay tànn di ko wax waaw waaye lii am ci succès magal gi succès bi mu am boo xam ne un succès retentissant boo xam ne mosul am ci àdduna di loo xam ne kenn amu ko nekkul lu Sëñ Tuubaa parce que 5 millions de personnes moom benn nit bu leen mën a dajale fenn ci àdduna amut musta am léegi nag gën a def ci àdduna yaakaar naa ni aj Makka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ji mu def la ñuy ziare ji waaye mbooloo mu toll noonu du fa taxaw jëm leen di yëkkati waaye genn kàddu yóbbu leen waaw kon am na leneen benn traitement bu mu waroon a benn analyse bu mu waroon def ci màggalu Tuubaa analyser may Serigne Touba analyser la waaye du analyser ay ñaawteef yoo xam ne gis na ko fi te loola sax nag gàttan da caa nekku moom moo war jaañ ku waane la ku raaw la ku xamadi la ku
ku ñàkk teggin la ku maandoo di la ku yiwa di la ab fenkat la maa ngi koy avertir nag la ma ko bëgg a wax sax ruus naa koo wax ndax ñi may dégg waaye moom ruusuma koo wax ab fenkatu ku naafeq boo xam ne la nga wax lépp ak ki ñaana ko ban moo ko lal kooku kenn du la ruus waaye ñi may déglu ruus naa leen je le mets en demeure je l'avertis que na génn ci yoonu murit gàttam nekkul ci yoonu murit moom Momar Diagne waaw Sénégal gii la nekk nag xam nañ fu mu dëkk bu fekkee ne dafa def ne dañoo ëpp fit wala dañoo ëpp fula wala dañoo ëpp fayda bëgg di dundee yoonu murit ci di ko xasaka ŋàññi ngir ñamu bokkal mbañeel gi naw ko ca ba lu ñu war sarax ko ñun loolu on l'acceptera plus yoonu murit yoonam nekku ci Mor Diagne yoonu murit sa yoon nekku ci wax la wul la ci lu baax wax la wul la ci lu bon sa yoon nekku ci